Aba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca coronavirus geeg Diop ISEG ñoo xëy ne fànk ci mboolem yëglekaay yi ñu xëy dool tey enquête ne coronavirus gee ngi gën a compliqué ci réew mi ndax ma nga cay lawali bankaasam juróomi cas yu yees dooleeku na ci ñi nga xam ne ñoo amee bi la jàngoro ci réew mi te ñëpp nag ay jege ñaale moodu bii ni jàngoro bi ci réew mi lanu juróom-ñaar fukk ak benn doomu aadama nag jamono ji ñu ngi toog di xaar seen bu ëllëg ak jàngoro gi ana la lay jur yëglekaay bi ne xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké lu toll ci 2 téeméeri millions sunu koppar la génnee ngir jàppale état bu Sénégal ci xeex bi ngir coronavirus abal ñu ci mim réew Sud Quotidien en tout cas daal bilan gaa ngi gën a diis ndax juróom-ñaari fukk ak benn doomu aadama ci haut risque la ñu nekk jamono ji te ñooñu ñëpp xam nañu leen ñu nga ca dëkk bu tedd ba Touba Mbacké loolee sóob askan wi ci njàkkarek ba tax yëglekaay bi ne askanu Touba Mbacké jamono gi ci nen la ñu toog ba noppi ne jël nañu lépp teg ko ci loxo Serigne Fallou Mbacké terewul nag ñu ngay fàggandiku ak mesures yi nga xam ne teg nañ ko ngir sàlloo cet geeg cellal gi Sénégal nag jamono ji mooy réew wi nekk ci Afrique sowu-jant bi gën a laale ci jàngoro coronavirus le témoin ne Touba explose le coronavirus maanaam ci kaw gàttal jàngoro ji wasaare wu na ca dëkk bu tedd ba waaye xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké lu toll ci 2 téeméeri millions la génnee ngir jàppale état bu Sénégal ci xeex bi ca France Emmanuel Macron tëj na ràpp l'école yi Maroc itam lépp lu ndajeb diine dàq nañu ko Italie moom lu ëpp junniy doomi aadama ñàkk nañu seenu bakkan te coronavirus gi moo fa jaar laas ne coronavirus gi mba nga ca dëkk bu tedd ba Touba Mbacké loolee tax limub ñi amee bi la jàngoro yokku tey jii te lu ji njaag moodu bee njaag ndax moo yokk lim gi ba juróom ba noppi juróom-ñaar fukki ak benn doomi aadama yoo xam ne jamono ji ci nen lañu toog di xaar ñu gindi leen seen ëllëg ak jàngoro gi yéeglekaay bi ne Sénégal nag jamono ji lu toll ci fukki doomi aadama ñoo amee gi la jàngoro donte sax am na ñaar ñoo xam ne faj nañ leen ba ñu wér ba ñu tàmbalee doxi seen soxla laas defam xayma gu yaatu ci jàngoro gi ci réew mi ne lu toll ci junni ak ñeent fukk ak benn doomu aadama la jàngoro bi laal ñaari fan ci weeru mars ba suru juni yàlla ne moo taxit de ndax jàngoro gi jamono ji mooy yëngal gësam te boo mawile aju màkk ren ji du am rax ci dolli faw ñi ni joyante ci budget bu Sénégal waaye nag la jaaxal gaañi dëgg mooy daaka bu Médina Gounass laas ne njiitu réew Macky Sall nag ma ngay sàkku ñu daqal joxante loxo yi day nuyoo cont yëglekaay bi ne Serigne Mountakha Mbacké lu toll ci 2 téeméeri bi léegi la génnee ba noppi sàkku ci taalibe yi ñu def lu ni mel ba noppi ne lu jëm ci ndajeb diine yi moom Serigne Mountakha Mbacké delloo na lépp état bu Sénégal mooy xool nag léegi ndax xew-xew diine yi dañ koy dax am déet en tout cas daal bal baa ngi seen kan Seydi Gassama ak Babacar Ba ci les économies mbiri daal gudd gàtt mooy lépp loo xam ne xew-xew diine la ñu bëtal ko dàq ko ci réew mi ndax nag dara wóorul ci réew mi jamono ji ndax ñëpp tiit yéeglekaay bi ne moodu bi amee jàngoro gi ca dëkk ca Touba Mbacké wàlle na soxnaam doom ji ak i xaritam rax ci dolli ajub màkkaren ji du am doomi Sénégal ya nekk ca Wuhan dañ leen a fàtte source anni moo taxit de ñu ngay toog di xaar yàlla Samba Ndiobène Ka ak Moussa Baldé ñoom ba léegi teg nu seen tànk ci conseil des ministres gi ndax ba léegi ñu ngi ci quarantaine les échos moom ma nga ca mbirub Diop ISEG yëglekaay bi ne moom Diop ISEG fanaan na guddem gu njëkk ca kaso Rebeuss te pédophilie lañ koy toppee Dieyna Baldé ak ñi mu àndal jamono ji ñu ngay dem ak a dikk la waxul dërëm xoriwul leen yëglekaay bi ne Diop ISEG lañ koy toppee mooy pédophilie ak détournement de mineur maître Ciré Clédor Ly kenn la ci avocat Dieynaba Baldé yi ne lu ñuy sàkku ñoom leen kott la mooy Dieynaba Baldé ñu delloo ko ñiiteem laas ne juge Seck moo yóbbu Diop ISEG ca kaso Rebeuss l'observateur ne Diop ISEG nag boo mayul dana tëdd giirub dundam ci kaso bi ndax di lalu ci ndoddam moo bëri crime de pédophilie détournement de mineur ak corruption de mineur l'évidence xëy tënk wax ji ci benn kàddu ni Diop ISEG fëgg nañ ko mandat de dépôt ñaar fukk ak ñaari notaire yi ci réew mi tey la ñuy sumba ab grève de la faim ci réew mi ndax lañu bëgg mooy tàmbale sérib liggéey ginnaaw bu ñu amee sérib lijaasa ak lépp loo xam ne may na leen ngir ñu juuxu ci biir liggéey nee nañu nag sérib tànk du ñu teg ginnaaw benn yoon fekk lu ñu bëgg amuñu ko te nag li tee mbir yi mooy jamono ji ab décret boo xam ne ci njiitu réew Macky Sall lay bàyyi ko dikk ci ñoom ngir ñu tàmbale jëfee sérib njàng diggante Sénégal ak Gambie jamono ji moo dàq mburoog soow ndax daan neex ba mel ni lem démbali njiitu réew Macky Sall ak naataangoom bu Gambie Adama Barrow doon amal conseil présidentiel soleil national ni lu toll ci juróomi déggoo xaatim dañ ko te ñaari njiitu réew yi fas yéene wuñ fa yam ndax la ñu bëgg mooy Sénégal ak Gambie doon modèle ci Afrique ñu bàkku jëm ci làmb ji fekk fa Aliou Sarr mi nga xam ne jamono ji ak lu làmb gi ñu ngi koy xërtal ak a tàñaañal ak di ko ëttal ngir mu tëb ci bopp CNG yi ndax Aliou Sarr dina tekki ndombal tànkam sunu làmb jox kaddu gi Aliou Sow ne làmb gi ci réew mi war doo soobu ci guuta Cheikh Sarr ni Aliou Sarr nag jamono ji dafa tàmbalee yàq deram ndax nag kenn ci làmb ji nawlootu ko keneen ku ay kàddam jib ci mbir yi mooy Adama Bopp ne la muy sàkku mooy ñu samp ab pétition boo xam ne mooy tëbal Aliou Sarr ci bopp CNG musiba dëgg moo am ca Saly ndax ab waay moo bëggoon a samp compteuru courant ci benn restaurant bu yees waa ji nag yéeg ci poto bi ngir balancer courant bi masque mu dee da ngay seet loolu rek